asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi nga xam ne yéenay suivre seen biir Xew-Xew TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen ñu ngi sàkk ci képp koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné seen bi nag da ngay abonné yam rek gratuitement la da ngay bës lu xonq loolu ngay seen après nga dal bës kolos bi nag boo ko bësee mooy mën a tax bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko nga am ko gratuitement te du jaar ngay dugg fenn wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi nga xam ne yéenay suivre seen biir Xew-Xew TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen ñu ngi sàkk ci képp koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné seen bi nag da ngay abonné yam rek gratuitement la da ngay bës lu xonq loolu ngay seen après nga dal bës kolos bi nag boo ko bësee mooy mën a tax bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko nga am ko gratuitement te du jaar ngay dugg fenn wasalaamaaleykum wa rahmatullah.